sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa xellilu attaaya sëriñ saalihuloo mas naa xellil attaaya sëriñ saalihuloo ak sëriñ baara jenn radiyallahu taala anhuma ba ñu téye kaas ya mu dellu fabaat kaas ya wàññi ko ne leen ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum joxaat leen ko ne leen attaaya ji wàllu yu wa gën a mag amul maqaamam guux ci benn guux wér na lool sëriñ Mor Absalo radiyallahu taala anhu mas naa jox doomam sëriñ saalihuloo radiyallahu taala anhu ab kaamil ne ko yëtal ma ko sëriñ tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu fekk am na bataaxel bu nekk ca biir bi mu ko joxee sëriñ bi mu fob ko taf ko ci ab dënnam ab diir bu yàgg ubbi ko génn kayit woowee jàng ko ne ko saalihu mu ne ko mbàkke sëriñ bi ne ko sabaay Mor ab sakat fere yi lay tawat ci bataaxel bii ngir nu mu bëgg ñu mel ni te meluñu ni waaye soo demee nee ko àndandoo yi da cee am ñu dul àgg soo demee nee ko yowmal xiyaam ku la gisul du la lëjal wér na lool am na bis maam Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu wéradi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu yabal ay ndaw ne leen dem leen seetal ma Ibra Fall ba ñu génnee sëriñ bi woowaat leen ne leen dama bëgg ngeen seere ci jëmm jooji ngeen jëm ne la dale ca karawi boppam ya ba ca wey tànkam ya lu cay metti liggéeyal maa tax wér na lool sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax kooku yorub deram dem ba ca barabu jullikaay mu lal ko fa julli fa ràkkaaya ko soob jóg yëlëb ab deram kawar googe wadd ca der ba ndax borom der ba dana ko fopp di ko taqalaat ca der ba ñu ne ko déedéet mbàkke mu ne kawar googe wadd googe mu wadd xam ngeen lu ko waral ñu ne ko yaakaar nañu ne ñàkk dëgër moo ko waral sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne kon mooy leen bu baax a baax ba bu ñu yëlëbee der bi du ngeen wadd wér na sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na jamono ngi ñëw joo xam ne bon gay xew ndey ju bon sababu ko baay bu bon sababu ko nammeelu buur bi la wér na sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na jamono ngi ñëw joo xam ne góor ñi dañuy gunge tubaab yu góor yi jëm sawara jigéen ñi dañuy gunge tubaab yu jigéen yi jëm sawara wér na am na bis sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu di wax ba mu yàgg sëriñ Abdoulaye Njaay xaasim radiyallahu taala anhu jóg ne ko bu dul ko nag yow golo gàddu ab geenam xëy na mu diw lépp waaye ni mu taxawee fii damay nuru bu dul ko nag yow ñépp dem fa ñu jóge woon sëriñ bi ne ko ndeem dana ko am wér na sëriñ bi li mu wax damay nuru ndeem da nga gis fooy dellu su ko defee war nañoo xam ne sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu day xam jublug waxkat yépp moo tax li muy tontu ki muy waxal mooy xam dëgg-dëggam wallahu alam am na koo xam ne daa yàgg ci kër sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu lool te séexul mu ciy wax ak sëriñ bi bis mu ne ko man bala maa fob mbooloo di ko tofal ci nit sempi ab géttam ca sawara ba noppi door caa def laneen lu ma koy defal wér na am na bis ñu defaral sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu am néeg ca njaareem ci ak mujjëm ci zahir ngelaw lu metti daaneel ko ñu koy jàmbat sëriñ bi ne leen israfil alayhi salaam la bu ngeen xamoon li mu nar du ngeen tawat néeg bu daanu wér na xëy na daa yor ngelaw li wallahu alam sëriñ abdu kan xuru mbàkke radiyallahu taala anhu nee na sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi muy ñëw jamono ñaari buntu la gis mu leer ñuy ñaari balla sëriñ balla ñokket radiyallahu taala anhu ak sëriñ balla aysa radiyallahu taala anhu kee mi ngi dëkkee njaambur kii bawal ba mu gisee sëriñ balla ñokket lu ko waay def mu fayu sëriñ balla aysa lu ko waay def mu muñ mu jaar ci buntu sëriñ balla aysa waaye sëriñ balla ñokket bu dul woon fayantoo fa lay jaare wallahu alam lu mel nii mën naa doon xam-xam yoo xam ne nit yàlla yi ñoo koy xam di ko wax mën naa amit muy loo xam ne sëriñ abdu kan radiyallahu taala anhu moo ko dégg ci sëriñ bi waaye lu man di am sëriñ bi moom leer na ci ay waxam yu bari lu ñuy tegtal ne tànn na fi mu jaare duur a ñëw wallahu alam am na bis commandant wóolu sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu ñëw bi mu ñëwee mu ne ko maala woo sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne cell mu ne ko maala woo sëriñ bi ne cell mu ne ko Ibra Faal day def buy noppalu ci waxtu noppaloom mu koy yàqal ngir zikkar yi aaye ko wala ma delloo la ca géej ga sëriñ bi ne bëreet joxoñ ko mu daw dugg ca néeg ba ub bunt ba sëriñ bi wax ka fa nekk ne ko na dikk delluwaat ci wax ji
ba mu la gisaatul wallahu alam kooko ne ko ñemewuma koo fëgg sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu ne ko na ci dellu, bu ci dellu woon nit ku weex jeex ci suuf tey, la ma doon liggéey ca seen biir yegg na, bu ci dellu woon nit ku weex jeex ci suuf tey wér na. diggante boobu yi daa am wax ju fi dox te leerul moo tax binduma ko wallahu alam. sëriñ Muusaa Ka radiyallahu taala anhu daana yëpp sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu ay taalif mu daan ko xaj ji ngir natt ko. am na bis mu digtal ko sëriñ bi ba noppi mu xacc ko taf ko ci dënnam ne ko mu xëcc ko taf ko ci dënnam ne ko ndaxam moos dees na la dimbali waaye jaloore ginnaaw boroom, bu boobaa na nga ko def wolof ndax day am bu ëllëgee ñuy ñëw bëgg maa xam, bu boobaa fu sama tur àgg saw tur dana fa yegg. siiw na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu bu daan jàngale da daan wax nañu ma wool sama ñaari ma sàmba yi, ma sàmba Mbakke ak ma sàmba Kandi Buso radiyallahu taala anhuma. siiw na. bismillah barke borom Tuubaa. sëriñ ma sàmba Kanni radiyallahu taala anhu bu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu daan jàngale ci tomb yi day boof di yéemu. baam bis am ci mag ñi ñu ko wax ne ko bu sëriñ bi di wax dangay noppi, mu ne leen xanaa ma jéem ko. am bis sëriñ bi di wax mu ne cell, sëriñ bi ne xanaa ma sàmba Kanni dafee nekkul, mu ne axakay na bërët, mag ñi xam ne li muy def neex na sëriñ bi. siiw na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu mas naa wolu sëriñ Masamba Kanni ak sëriñ Afiyatu Ñang ak sëriñ Muhammadu Jóob Masamba radiyallahu taala anhum ne leen saa borom dama digal ma yóbbu leen foo xam ne yàq yëggu fa, ma bëggoon ngeen dimbali ma ci bàyyi àdduna te jox ma seen bopp bu wér bañ cee bàyyi dara. sëriñ Masamba Kanni radiyallahu taala anhu ne ko jox nañu la sunu bopp bu wér, jaay nañu la ko joxaat la njëg gi àddiya, te suñ bëggoon a xàcc bul nangu. bàyyi àdduna nag dañu di ay nit, soxla nañu ci ndimbal. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne hakada nii laa ko bëgge woon. siiw na. bii nettali day gën a leeral ba ca jataay texe, mel na ne làmmiñ yi moo wuute waaye benn la wallahu alam. mas naa am ñu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu wax kuunu min ashaabil jannati, bokku leen ci waa ajjana, ba muy ñett yoon ñu ne cell mu ne leen xuulu kunnaahu, wax leen nekk nañu ko. ñu ne kunnaahu sëriñ Masamba Kanni Buso radiyallahu taala anhu loolu da koo def ab jël mu yendoo kunnaahu. siiw na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa woo sëriñ Mor Gay làmbar na mu dikk fekk ak ganaar fi kanamam ak paaka, ne ko Mor faal ngàndaay loolii te lewatalal ma ci ganaar googi. mu foog ko dox ñetti jéego, sëriñ bi ne ko Mor dellu sil, bu leen defati dara te fasu leen ci dara, soo demee na nga fas ci ginaar googi ne saa borom yow mi nga xam ne yaa bind lépp moom lépp, lor joo xam ne bind nga ko jëme si ko fi nun na nga nu dimbali felal nu ko mu dem ca noon ya, njariñ loo xam ne bind nga ko te nu tax defal nu ci la la sopp wér na. am na ku mas a ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu di ko diis ndimbal te toll ci digg dooleem. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko bindal ma yëngu, mu bind ko, mu ne ko bindal ma yokk, mu bind ko, mu ne ko bindal ma jekki, mu bind ko, mu ne ko bindal ma ñàkk, mu bind ko. sëriñ bi ne ko jàng ko, mu jàng ko ne yëngu yokk jekki ñàkk. sëriñ bi ne ko waxaat ko, mu waxaat ko. sëriñ bi ne ko gis nga ko, lenn lu ci nekk kat muyul borom bi. siiw na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa teg loxoom yu tedd ya ca kaw sëriñ Muhammadul Mustafa ak sëriñ Faadilu radiyallahu taala anhuma naa leen jaamu ji leen yàlla, bu ngeen jaamul yàlla li ngeen fi gis muy nuru dara def ko ci ginnaawu pël mu dem ak moom safuma wér na. sëriñ bi dunkurung la wax foofii, ma bind ginnaaw waaye benn la wallaahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na keroog nuy tàggoo fu ngeen nekk lu mel ne sàkketi weñ mooy dox sama digg ak yéen, loolu nag saa su doxee ci diggante njàccaar mooy kuy gis njàccaar ak gumba. njàccaar li moom saa su ne mi ngi gis gumba gi, waaye gumba gi du gis njàccaar li benn yoon. lu mel noonu mooy dox suñu diggante
saa su ne maa ngi leen di gis fu ngeen mat ñaar ak ñett nee naa leen wax leen fa lu waxu te mooy wax ju yiw def fa lu defu wér na. maam Cerno ak sëriñ Mor Absalo radiallahu taala anhuma yoon wi ñu mujj a ziyaara sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu sëriñ bi dane Ibra jiitul Mamar topp ci yow wér na. bi ñu génnee ñoom ñaar la ko maam Cerno radiallahu taala anhu laaj lu mu jubli ci wax ji sëriñ Mor Absa radiallahu taala anhu ne ko alxamis ngay génn àdduna alxamis laay génn àdduna waaye lu gàtt-gàtt yaa may njëkk génn àdduna wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Saalihu Lo radiallahu taala anhu demal wol mag kale radiallahu taala anhu. bi mu ñëwaatee waneen yoon am na sàkket wu dox diggam ak sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu dégg na sëriñ bi di wax ak ku xumb baat ñu mel ne ñuy xëqante mu naa ko lii bëgg a xew dara jërul fekke ko ndax lii moos jigéen jëru ko te pexem seytaane ëpp na ko nammeelu borom bi la wér na lool. su ko defee am na wax yoo xam ne lii tax muy jafee xam daa jëmul ci ñun waaye li mu nam mu jëm ci ñun dana koy xam bu wér.